Saalix daf leen a waxoon ni leen gëléem gi ki koy rey juddoogul ren ji la nar a juddu. wax na leen ko. wax na leen ko ni leen karaw ga day xonq bët yi dafay bleu ñu ne kon ku fi juddooti karaw gi ñu gis bët yi bleu nañ ko rey ci ñi nga xam ne gëm nañu Saalix. asalaamaaleykum mbokk mi na ngeen def yéen a ngi am jàmm bu baax waaw ñu ngi leen di ñaan saa yu ñu dugalee vidéo rek fekk la nga nekk ci jàmm ak seen bi kat dañ fi def lépp loo xamante ni amal na njariñ sénégalais yi comme lu ci mel ni wàllum firi génte ak yeneen yi nga xamante ni amal na njariñ sénégalais yi kon bul fàtte ngeen abonné te ngeen partagé ko tey bés cloche de notification bi te ngeen aimé ko tamit nga xam ne vidéo bu ñu mën di dugal rek YouTube da koy tas pour suñu mbokk sénégalais yëpp jëriñu ci jërëjëf ci abonné bi ak partagé bi. barakallahu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñu ngi leen di bége ñu ngi leen di kontaane ñu ngi leen di ñaanal di wax amin ci ñaan yi ngeen xam ne yéen ñu koy ñaanal également yal na yàlla nangu ñaan yal na yàlla nangu ñu sunu mawlud yal na yàlla nangu ñu sunu gàmm bu ko defee ñu ngi nuyu sunu sëriñ sunu kilifa sunu xalifa la xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour yal na yàlla yokk ko wér yokk ko tawfiix yokk ko jàmm ak njabootam gépp di njabootuk Seydi Hadji Malick gépp njabootuk Mawlaay Si Alxaaji Abdal Aziz gépp barakallahu yàlla na yàlla defal leen jàmm tawfiq ak wér fan wu gudd defal ko njabootu Seydi Hadji Malick defal ko njabootu Sénégal gépp également waaye defal ko sénégalais yépp nag sénégalais yépp sans exception jullit ak kudul jullit insha allahu bu ko defee ñuy dellu siwaat ak yéen ci seen émission Al Kawnu nekkoon ci doon ci nab-nabeek yéen àndoon ci ak yéen boobu ba léegi ba yàlla def ñu agsi fii ñu ci toll ñu dellu siwaat ci beneen buntu tey defe naa ni su ma jógul ñu ngi jóge woon ci Hóod wala jëm su noonu ba ko toppe ko noonu ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam insha allahu 25 prophètes yooyu dara du leen ump ci ñoom di ngeen xam seen dundin seen dund seen environnement fan la ñu dëkkoon nu ñu dundee ba mu jeex bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee comme ñu koy defee chaque fois rek ñu ngi ciy àndaat ak sunu frère xam ngeen dafay am lu ko fi daloon fan yële muy xaaj njaga ndax ñetteel bi bang bi mu ko dóoroon ci bopp bi dañu dindi bandage bi fi mu ne kol moo ci nekk ci biir bopp bi dañ ko kole moo tax ma ne ko solal mbaxane mi noonu bu ko defee mu kii mujj gi nag après yàlla def na ci tawféex ñu dàmp ko ba faj nañ ko ba ñaw nañ ko toj bi soxna sa bi yoon ma nga dégg keneen kuur di ko xaar moo tax fi ni nii bu ñibbi dama ko yóbbu ba mu àgg négocier mu soog a mën a dugg ci néeg bi ngeen ñaanal ko tawféex rek ñaanal ko mu am beneen muy ñeent man naa bu amee ñeent bañ yi arrêté xaas njaga ñu ngi lay nuyu di la ziar naka bopp bi mbaa mi ngi am tawféex. mais xam naa ne professeur bala ma lay nuyu sax man. ak di dafay nuyu. man dama wax ni xam naa ne dama bëgg xam naa ne bëgg ma am ñaar wala ñett. parce que man ci benn soxna laa nekk. te man bëggoon naa sax sa taalibe yi nekk Espagne ak ñi nekk Angleterre ak Allemagne ak taalibe yi nekk Amérique nga xam te su ma la fa amalee kenn. boo fa demee di nga am daluwaay. mais xam nga tey su fekkee ni Italie ma xam naa am nga fa daluwaay Italie moom boo fa wàccee. waaw alaa kulli xaal. am nga foofay dal. léegi man nag su ma amoon benn Amérique wala ak am benn Allemagne. ñett yi jës su ma ko partagé. foo ci dem yow di nga am daluwaay mais boo waxee dañ ma xaaj. ñettee dama xaañ kon loolu ku bëggoon nañu sa njaboot gi day daw. ah non dama koy pour aar la rek xam nga bu fekkee ni toj nañ sa bopp dóor nañ la ban ñuy wax ñu li tax dóor ci ban bi bëgguma du ma ci jàll du ma ko wax li waral ban bi ci sa bopp bi du ma ko wax dama koy bàyyi noonu li ma ci xam ni mu bëree li waral ban bi mais donc dama koy denc macha allah en tout cas ñu ngi am mbégte bu baax a baax jàkkaarloo waat ak yow ci Al Kawnu fa tabaarakallaahu bëgg tamit ci ñi nga xam ñooy bàyyi xel saa su nekk Al Kawnu ci waxtu bi de fa tabaarakallaahu xam nga yaa ngi woon ci yonent yàlla Huud waaye xam nga ni dañoo def tuuti dañu amoon benn bër bu ndaw ndax gàmmu gi ak waajtaayu gàmmu gi ak après gàmmu gi ñu taxawoon nag ci Huud lañ jeexale woon waroon dugg ci yonent yàlla Saalix te comme ni nga ko waxee léegi war nga koo topp yonent yi rawatina nag 25 yi nga xam ni ñoo ci gën a siiw ñoom nag gars yi gën a xam ba ci ulul azm
di juróom ñi nga xam ne nag ñoom ñooy juróom ñu mujj ñi. ba ci ki nga xam ne moo jël drapeau bi di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam borom weeru màgg bi borom Mawlaaya salli wa sallim ji macha allahu taala ba lu ñu àgg foofu nag dañ koy topp benn par benn. comme da nga taxawoon nag avant passe ñëw nga ak suñu frère Mame Ndiogou. waaye da nga ñëw rek ci makaarimul axlaaq def résumé ci gàmmu geek jukko yu rafet yi yooyu ñu nga def. ñi ngi taxaw woon nag ci yonent yàlla Huud lañ jeexeloon ñun maag yow. dama bëggoon nga ñëwaat ci ñun defal ñu benn résumé bu ndaw ñu doog dugg nag ci yonent yàlla Saalix ndax moom la ñu war a waxtaanee. te xam nga yonent yàlla Saalix nitam xam nga nit ñi yàlla kenn fu mu yebale yonent rek am na lu ñu nekkoon di ko def. mu bëgg ñu bàyyi loolu. te jublu yàlla. yonent yàlla Saalix yaakaar naa ni. ay nitam ñu ngi doon dox ci wàllu corruption ak ci wàllu agression. incha allah muy wàllu guerre. ak di wàllu di addukalpi nit ñi. lu dëgg xam naa di nga ci ñëw indi ay leeral incha allah waaye balaa boobu dama bëggoon nga résumé ñu tuuti rek ci fi ñu kii ñu jógee mu yonent yàlla Huud incha allah ñu doog a dugg ci yonent yàlla Saalix. baarakallahu xaaj Njaga macha allah wa alhamdulilahi rabbil alamin. Huud moom mooy 4e prophète ginnaaw Adama Idris. Nuux Huud. kon Huud mooy 4e yonent ci yonent yi nga xam ne 25 prophètes yi nga xam ni. ay mursal lañ am nubuwa ñoom la yàlla yónni kon Huud ci la bokk waaye Huud ñoom moo amoon particularité wu ñu nekkoon ay géant. gis ko ñu nekkoon ay nit yoo xam ni taay bi ñu amoon kenn xamul nu mu toll li ñu amoon ci kattan ak ci puissance. kenn xamul woon nu mu toll. yàlla yebaloon ci ñoom Huud. ñu ngir bànni Haad. yàlla yebaloon ci ñoom Huud parce que nee naa la Haad moomu surtout Cham la. Cham moo jur Aws jur Abdullahi jur Huud. waaye Saalix surtout Yaafas la. am na ñu def ni nag boo demee ci Ibnu Kasir dina wax ni Saalix surtout Cham la ba tey. maanaam Saalix surtout. Haad la moom ci noonu expliqué noonu mais comme toujours histoire dafay am ay divergence mais boo dem ci Ibnu Kasir day wax le contraire mais dañuy wax ni Saalix surtout Haad la maanaam descendant wu Haad la mu ngi jóge ci murtad wala mu ngi jóge ci góor gu baax googu ñuy wax góor gu baax ki alxuraan di tuddee suraat bi dama koy fàtte toujours turam rek te ñu naan nit ku ñuul la ak du nit ku ñuul am saaru alxuraan bu ko yàlla tuddee mu tuddee si moom daal am na ñuy wax ni sëtam la. Luqmaanul Faris parce que am na ñuy wax ni Luqmaanul Hakim. Luqmaan am na ñuy wax ni mi ngi bokkoon ci nit yi Huud ya ba ñuy yebal waa Huud ngir bànni Huud bi ñu demee ba nar a yàlla menacé leen ci ngelaw yu tàng yooyu ak xiif ak yooya. dañoo yebaloon duñu ay nit parce que dañu amoon benn aada ñoom. bu ñu jaaxlee dañuy yebal ay nit ñu dem def ay sacrifice ci Kaaba gi. fi Kaaba gi waroon a nekk ca Màkka. maanaam booba Kaaba gi taxawu fa. waaye xam nañu xuru Màkka wi xur la woo xam ni. mbir la fu barkeel la. ñoom loolu mas naa bokk ci seen mbir saa bu ñu maseen am leen jaaxle rek dañuy yebal ay nit ñu yóbbu ay nag ak ay gàtt. bu ñu demee rey ko ñaan yàlla régler problème boobu ñoom loolu sàmmoon nañ ko nag si jekk. moo tax bi ñu demee ba ñu gis menace boobu dañoo yebal ay nit ngeen bu ngeen demee Màkka ngeen def sacrifice yooyu bi ñu demee nag dañuy wax ni góor gi di. nu mu tuddati. mooy Luqmaan mënu maa fexe ba tudd tur rek. Luqmaanul Hakim. wallaay ndeysaan. Luqmaan daal baax nañu bokkoon na ca ak ku ñu wax murtad ak beneen 3e personne. ñoom ñett lañu yabaloon ñoo dem mais Luqmaan ñoom bi ñu defee sacrifice yi ci la ñu xam ne ni ñii li ñuy ñaan yàlla du ko nangu. ndax Luqmaan bokkoon na ci ñi gëmoon Huud ci jamono booba. donc ay descendant wu ñooñu xam nga nitu Huud yëpp kon rey nañ leen ba ñu jeex. léegi nag descendant yu Huud it am ak ay njabootu ko Huud ñu jàpp ni Saalix ci njabootu ko Huud la bokk. njabootu ko Haad la njabootu ko Huud la. descendant wu Haad la donc surtout Huud la parce que Huud bàyyi woon na ay doom yu bare. njaboot gu bare ak ay sët. amoon na benn sëtam boo xam ne moo gënoon njaboot ku ñuy wax Xaxtaan. waaw Xaxtaan bu nabiyullaahi Huud d'ailleurs moom ay sëtam ñoo dëkkee Màkka. moom Xaxtaan bu nabiyullaahi Huud waaw Huud. parce que Xaxtaan bi ñuy xëccoo Kaaba gi ay sëtu Xaxtaan ñoo ni arab dañoo bëgg alal te ñun bare nañu alal
pour ñu mën a am accès ci kaaba gi mën ko contrôler da ngeen fay dem ngeen takk fa ay soxna ba ñëwee xëpp leen alal takk fa ay soxna bu ngeen fa takk ay soxna am ay doom léegi yéen da ngeen di am sañ-sañ ci kaaba gi. parce que foo jël soxna bokk ci ñoom. bokk ci ñoom noonu la xaxtaan yebale ay njabootam ay doomam ñu ñëw màkk xëpp fa xaalis ñu may leen fa ay soxna ñu am fa ay njaboot comme dañoo am xaalis ñu réclamer ni kaaba gi ñoom ñoo ko war a yor ba mujj gi ñoom ñoo yor pouvoir bi kaaba gi. d'accord donc ay descendants wu xaxtaan ñi nga fa ak waa ginn bànni jurxum ngir bànni jurxum dikk nañ fa ginnaaw ñooñu moo tax après ñooñu je veux dire bu ko defee noonu la tëddee noonu nag la yàlla tukkale woon nit yi xóot ya ba ñu génn àddina ci benn ngelaw yu tàng bi nga xam moo leen doon yëkkati di leen dóor ci xeer yi ak seen rëyaay ak seen guddaay malgré loolu ñu mel ni ay cari garab mel ni ay cari tàndarma di lu ngelaw li ëpp ñuy naaw di dal ci kaw xeer yi donc xóot noonu la ko yàlla jeexali histoire am mu jeex ñu toogaat 500 ans ci ñenn ñu bari ci li ñu d'accord am ñu wax ni 75 ans lañ toogaat 75 ans am ñu ne 500 ans waaye mooy bi gën a wér la ñu toogaat Saalix soogu ñëw ngir bànni Saalix ñi ngi dëkkoon ci penku ci sowwu xijri maanaam ci sowwu Makka ñoom ñoo séqoon désertu xijri boobu ma lay wax mooy désert bi nga xam ne rek mooy péninsule arabique boobu li ko jógee Makka ba Jordanie mooy ardul Hijaz voilà fu ñoom ñoo dëkkoon Hóot yi ñoo dëkkoon ci côté bi ci ginnaaw Makka ci penku Makka ñoom ñu dëkkoon ca sowu ca boori Jordanie fa la xuru xijri nekk bi ñu tuddee surtout xijri waaw xijri baat boobu bi firi xeer xajara mooy xeer xuru xeer alxajar waaw alxajar boobu xuru xeer moo tax ñu bi baatu xijri léegi xur woowu la ñuy wax ni rey nañ fa ay yonent lu dul jeex ci xur woowule ci xur woowule moo tax ci xare Tabuk bi yonent bi ñu ñëwee ba foofu yonent bi ni bu ñu naan ci teen yi nekkoon foofu te bu ñu fa dal allahu akbar histoire boobu nga gis ni yonent bi tere woon ni bu ñu naan yonent bi wax ni bi ñuy dem ci xare Tabuk mun leen bu ñu fa naan looloo tax nanguwul ak alak gi ñuy alagoon nit yi saalix ya ndax teen ba ñu leen bënnaloon ñu rey gëléem nga ndax loolu maanaam la fa tuuru lañ fa def dafa bare fa lañ reyee gëléemuk saalix ga fa lañ reyee ay yonent yu bare moo tax yonent bi ne leen bu leen fa dox dal bu leen naan ca teen ya mooy xare Tabuk boobu nga xamante ni si bi yonent bi dem mi ànd ak 300 000 wala 400 000 hommes doon xeex ak byzantin yi doon xeex ak byzantin muy doon xare bu tara ci tàngaayu méttee métti ci gënoon gisee jullit bu mar génn nit kenn génnee benn doomu tàndarma mbooloo tàllal la loxo lii la may ma ci tàndarma benn doomu tàndarma mar bu métti allahu akbar waaye ñu taxaw rek ak la ci xew yépp xew ca barakallahu alhamd macha allah Saalix noonu la ko yàlla yónnee ci giir googu ñu dëkkoon ca boori Jordanie la nekk boo demee xuru Hijri mi ngi nekk ci frontière u Jordanie ak Arabie Saoudite moo tax boo ko recherché woon boo ko recherché peut-être sur Google peut-être di nga gis ni frontières yi nga xool ba xam je crois bien que exactement ci frontière u Jordanie xam nga dëkk yi mu frontière mais Jordanie moom en tout cas ci la bokk ala kulli xaal mais ci péninsule arabique boobu la nekk ci île arabique boobu donc foofu la Tabuk nekk yàlla waa génne ngir bànni Saalix muy Samuuda ñu nekk ci mbeewte daan yat xeer yi montagne yi xeeru montagne yi tund wi ñu nekk moom la ñuy yat def ko ay kër moo tax dafa am ñu wax ni ay ponkal la ñu woon ñoom tamit ay géant la ñu mais Ibnu Kasir dafa wax ni du ñu woon ay géant dañu amoon rek habilité wu mën na liggéey mais ni ñu daan yettee moo boo demee Tabari dafay wax ni effectivement ay géant la ñu woon ndax ni ñu daan yette tund yi d'accord nañu amoon nañu longévité maanaam daan nañ gudd fan d'accord nañu daan nañ gudd fan ndax boobu moo tax ñu daan préféré yett montagne yi di ci dëkk bu ko defee ñoom mën nañ fa dëkk lu yàgg parce que kër bu ñu tabaxee kër day dem ba tabax ba daa mujj rasé ci seen kaw ñoom ñu nekk fa ñu koccoral duñu gaaw a dee mais dañu amoon habilité lañ ñu jàmbaare woon nañu ñu amoon efficacité yatt ay montagne def ko ay kër def ci ay piliers yu rafet boo demee sur Google peut-être si je me trompe pas am na benn vallée boo xam ne nee nañ foofu lañ dëkkoon waa Samoud effectivement vallée archéologique la ay site archéologique la yoo xamante ni si daté na plusieurs millénaires
nga xam ne xam nañu lii moo tolloog jamono yonent yàlla Saalix ñoom nag foofu lañ dëkkoon nekk ci seen mbeewte amoon ay tool yu naat yu rafet amoon ay rivières yi ndox yu naat yu rafet amoon ak jur gu bare lool ñu yëg mbeewte yëg seen bopp dara manqué wu leen ñu riche lool di dund ci benn opulence boo xamante ni si macha allah seen lépp mat amuñu benn souci amuñu benn pepp ñun li ñuy tuddee tey ñu le monde d'aujourd'hui nga xam ne suñu problème mooy stress ñoom xamuñu luy stress sax ndax journée yi dafay neex ni muy passé woo kenn amul xalaatu dara ay fu may jëlee lu ma lekk ak lu ma naan ak lu ma def nii ak fu may jëlee kër ak fu may fay facture courant ak dépense beeg yooyu bokkul ci seen programme xamuñu sax luy loolu ñoom li nga bëgg lekk di nga ko lekk tout le temps di nga tëdd di nga dugg donc seen dund lan la tëgg ak fecc ak way ak caaxaan yooyu rek la dàqante bëri fo kafre loolu rek la vie était belle ñu nekk nag am ay xërëm di jaamu ay xërëm mais nekkoon ñoo xam ne corruption ak agression xawoon na fa am comme nitu Ayub ya yàlla xëy yónni Saalix ci seen biir Saalix nag nekk ci seen biir musta nangoo def li ci def nekkoon ku correct am yar nekk xale bu intelligent am yar ci seen biir màgg boo gisee ñoom ñuy wax naan ko Saalix yow de ñun amoon nañ ci yaakaar ci yow yaakaaroon nañ ci yow amoon nañ ci yow yaakaar lu jiitu lii mooy bëgg ñoo bett nga xëy dikke ñu ay waat bàyyi leen seen xërëm yi ànd ak man jaamu yàlla noonu lañ jàppee Saalix yàlla xëy ni naka noonu laay yónnee Saalix nag ci Samuud ya mu dikk jaar fa yonent yeen jaar ñi leen ihbudoo laaha maa lakum ilaahin xayrahu amu leen beneen buur bu dul moom waay ñu ne ko man ndax yow Saaliw da ñoo bëgg a bàyyiloo suñu yàlla yi xam nga ni yow tas nga suñu yaakaar li ñu foogoon ci yow ni xale bu baax ngay doon xale bu mel nii ngay doon nga xëy di ñu dikkee fii nekk li ñu gëm suñu maam yi gëm ko suñu xërëm yi yàgg yi nga bëgg ñu ko weddiloo loolu xam nga ne duñ ko dangu ndeysaan ñu sax ak Saalixu ci loolu di woote waaye nag dëkk bi lu neex waaye def xam nga corruption bu yàggee ci dëkk dafay pourrir système bi yëpp da koy yàq ak agression moo xam nag mu nekk bu verbal wala mu nekk bu physique yëpp ci am peut-être sax booy xool bu physique moo tane bu verbal maanaam agressé nit ci jëf moo tane agressé nit ci wax lu tax loolu bërki Dembo Njaay taxaw naa ci tali bi di jéggi tali bi benn xale jógee fële ak velom falax maa ngi ko gis muy def ay es di ñëw ma ni ki xaaral ma taxaw man taxaw taj digg tali bi mais comme siggiwul xoolal fi mu jëm ngay falax ba yem ci man ñëw kërën xaw a freiné ba xaw a dal sama kaw rug yuux ma waaye jéggil tali bi ko taxaw fii te xoole fii wallahi ci boo jógee ci péage bi sortie 9 jël rond-point Cyprès jëm ci Cyprès waaw diggante boobu la ci Auchan bi juste boo gënee xanaa xamuñu Alaaji Madiame Fall lay wax non xamuñu moom dafa xàmmee janj ak joor day xàmmewul janj ak joor yuuxu na ma daal harcelé ba wiccax ma loxo yi saway loolu dawal sa ko sax moo tane woon nag waaw man daal ma taxaw xool ko ba si yàgg ma ni hee yàlla xaaral ma dem ndànk ma avancé nañ tijji sama oto yéeg wet maa ngi topp ci ginnaawam après maa ngi topp ci ginnaaw mu yor vélo bi ma ne xoolal kii rek tey jii bu la sant saay day ñëw rek fël ko rek mu dugg ci ñax yi ci kii bi waaw dafa am kii canal bi xam nga canal bi nekk foofu noonu maa xalaat naa loolu ma ne xoolal kii rek tey jii mën na ñëw laal ko rek mooy laal elu oto bi teel mu dugg ci canal bi ma def sama yoon mais ndeysaan nit ku xamul ku xamadi day def lu koy lor te du ko xam te li muy def du ko xam parce que ñàkk yar baaxul dof ñàkk xel ñàkk yar mooy li gën a terrible ki ñàkk xel te am yar di nga mën a négocier ak moom ki ñàkk xel te am yar bi dina ko équilibré tuuti donte ne dof la day rajax rek mais kersa gi ak teggin yi ak rus gi mooy tax ba am na loo xam ne du ko mel du fa egg te dafa mën a àgg ak moom du fa mën a egg ak moom waaw moom it dafa mën a egg ak moom it du fa mën a egg maanaam am na benn tooñ boo xam ne ak yëf yoo xam ne du ko jëf ndax kersaam dof la xàmmeewul janj ak joor mais kersaam moo ko permettre dëgg la am na koo xam ne ku réew la mais am na xelam mooy tax ba am na loo xam ne moo koy maintenir ci yéen yi quoi donc lii moom du ma ko def parce que am na intelligence am na lu muy comprendre xel mee koy yedd tuuti donte ne moom ku réew la respecté wul dara mais dof bu réew mooy koo xam ne moom xàmmewul janj ak joor day maxoñee di rajaxe di dem rek parce que amul kersa ak yar bu koy téye ba pare amul xel mu koy contrôler te loolu léeg-léeg dafay bare. barki dem rek suñu burdu bi mujjee def fële ci Arafat benn waaye def na ku mel noonu dal na ko fekk ñu dal suñu basang di burdu di Mawlaaya salli wa sallim
mi ngi sol yére yu tilim. ñëw ay dàllam ci digg basan bi. ci digg basan bi fii ñu bëre ci digg bi. mu taxaw fa di feeñ. bàyyi la ba kenn laal ma. xoolal ma loolu. xam nga ne loolu. mooy dëggal li nga wax xam nga dof bu réew. exactement. ñu noonu daf doo def lu dul bàyyi ko te nañu yàlla baal mais léeg-léeg nga xaw ko gis ci jamono ji. bari na jeunesse bi ñu am yar ak ñu intelligent. ñu bëgg lu baax di wër xam-xam di wër lu baax trop. mais tamit noonu la bare ay. ñu ne ci roq bi waaw. ñi ca des xam nga waxu Albert Einstein ba. dama koy dellu saa chaque jour. dafa waxoon ni je crains le jour où la technologie remplacera les interactions humaines le monde aura une génération d'idiots. mu ne maa ngi ragal bis bi nga xam ne technologie bi muy téléphone. dina dox ci suñuy diggante maanaam nit ñi dootuñu toog di waxtaan. ku nekk sa téléphone nga yor kaj. bu ñu dajewoon ñuy toog sax da ñu daje fenn daje ci benn ngénte daje ci benn dëj daje ci benn place en tout cas. mais dañuy bokk salle bi ñuy toog mais ku nekk da nga yor sa téléphone di kaj. parce que ay complexe lañu dañ dem ba dañu am complexe su teg suñuy téléphone waxtaan. on se connaît pas kenn ku nekk da ngay jaay sa morom man je vous connais pas hein. je fais voilà man je m'occupe pas de vous xaw ma leen voilà. finalement un homme complexe et faible noonu lay agir. waaw mais mënul ñëw teg felam fekk ñu mu xamul mu toog ñu ubbi dënnam waxtaan ak ñoom bu ko defee loolu bu amee ci diggante ay nit ay mur de glace day commencé am seen diggante froideur même bu ñu bokkoon kër bokk ndey ak baay ñu ñëpp ñu bokk kër gi mais duñu waxtaan bu yàggee rek ñu nekk ay noonu. est-ce que dégg nga li may wax ngir yàlla. bu ñu dul waxtaan rek dañuy mujj nekk ay noonu parce que glace bi moo nekk suñu diggante. parce que doo xam lu mën a ëmbal man. moom damay ñaaw njort. sa comportement parce que le fait que duñu wax. boo féeree sama kaas dama am nu ma koy interpréter négativement. soo ma nuyoo fayu ma dégguma ko bu baax nga am noo ko interpréter. soo ma nuyoo ma fay la fay bu gàtt et cetera ça yooyu mooy def ba juddul ci seen diggante ay soupçon ak ay doute. kii bugguma kii faaliwuma kii yëguma commencé déjà seen xol yi mi ngi soriantoo. bu communication di gën a jafe ci yéen. waxtaan di gën a jafe ci yéen da ngeen di ba mujj gi rek da ngeen di nekk ay noonu silencieusement te du ngeen se rendre compte. mais bis bu ngeen di waxtaan rek. da ngay gis barrière yooyu da gis ni muy màbbe. am ay nit ba nañ daje fenn du ñu wax mais bis bu ñu ubbee waxtaan seen diggante bu ñu waxtaan rek da ngay gis kenn ku nekk ubbi sa dënd sa morom. commencé sa waay commencé ko bëgg. nga gis ni ndekete kii li nga foogoon. li nga doon imaginer nekkul ci moom. loolu dafay am moo tax nag ñàkk absence de communication boobu amul lu ko gën a dangereux. moo tax nag Einstein ne bis bu ñu demee maa ngi ragal bis bi nga xam ni technologie bi dana tax ba loolu dootul am. dina dox suñu diggante léegi nit ku nekk sa téléphone nga yor léegi téléphone bi moom ngay waxtaanal moo lay yar xale bi téléphone bi ñi ko yar ci téléphone bi lañ nekk. yow xamoo leen du wax ak baayam du wax ak yaayam du wax ak ay frère am ni ay sœuram day wax ak ñoom farata rek ana samay daal ana añ bi fu ko nangam loolu la ñuy wax point bas. li ci des lépp téléphone lay waxanteel bu ñëwee foofu lay dugg fekk fa ay TikTok fekk fa ay vidéo fekk fa ay nit yuy wax ak jëf yu ñàkk fayda yu ñàkk solo yoo xam day bloqué xelam ba moom du réfléchir. mu di ko dund moom. day bloqué xelam. moom du réfléchir ngir yàlla point boobu daf foog ma leeral ko maanaam nit bu fekkee dafa dëkk ci seetaan vidéo yoo xam ne amul njariñ ay fecc la ay saagakat la ay lëmbalkat la ay wax yu ñàkk fayda yooyu kooku dootul nekk ci nit koy xalaat. parce que yi muy xool amu ci lu koy xalaat loo. est-ce que dégg nga s'il te plaît. li muy xool amul li muy seetaan chaque jour ci lay nekk amu ci lu koy xalaatloo épanouissement rek la. dañuy gagné ba pare temps da koy perdre dañuy jël temps bu bëree ci loolu muy seetaan kuy wax fii ñàkk fayda di seetaan di muy reetaan kex xaqataay seetaan kuy fecc nga xaqataay seetaan kuy saaga diglu ay saaga di seetaan ñaar ñuy xuloo. diw ak diw ñu ngay xuloo ndaw sële ak ndaw sële sàngam ñu ngay xuloo ustaas bële ma ngay xuloo ndaw sële sàngam yooyu ngay topp yooyu moo leen gën a neex di déglu xasante yi ak ngàññante yi waxante yu ñaaw yi amul xel boo ci jële amul xam-xam boo ci jële te doo nekk nit koy xalaat bu ko defee da ngay nekk rab te doo ko yëg day mujj nekk aw rab te moom du yëg ne aw rab la day màgg ci noonu ba ni léegi taxaw nekk coquille vide nekk ab xutabal nekk koo xam ne am siir rek moo nekk ci bopp bi loolu mooy le pire des dangers moo tax mu ne je crains maa ngi ragal le jour où la technologie remplacera les interactions humaines le monde aura une génération d'idiots maanaam monde bi dina am génération boo xam ni ay con la ñuy doon ay idiots la ñuy doon loolu la Einstein wax et c'est tellement vrai moo tax bu yàlla waxee ni yonent bi ma ndax da ngaa foog ñu bari ci ñoom dañuy xellu mbaa ñuy dégg waaye kenn ku nekk ci ñun nga xalaat ci boppam ndax loolu nekkul ci man am tax ba du anna aksarahum yasma'una aw yaqiluna in hum ka anhaami bal addalu sabilan man ndax da ngaa foog ni ñu bari ci ñoom dañuy dégg mbaa ñuy xelu yàllaa ko wax de yàlla moo ko wax nee na yonent bi ndax da ngaa yaakaar ni nit ñi nii ñu baree nii ñu bari ci ñoom dañuy dégg booy wax dañ koy dégg li nga wax dañ koy dégg wala dañuy xalaat ñu ko duñu xalaat de dañoo mel ne ay mbaam
ba saag mënu ko wala sax ñu gën a sànku ay mbaam. wallaay mbaam sax leen gën. mu ngoog innaka laa tusmi'ul mawta wallaay wala tusmi'u summa du'aa iza wala mundirina wa maa anta bi haadil umyi yow doo déggloo ñi dee mooy ñi nga xam ne ñoom ñooñu moom bu yàlla ak yonent bi malaaka yi wàccul fii di wax sax du ñu dégg su ñooñu sont morts intérieurement. seen xol dee na seen ruux fay na. xott nit la ñu woo xam ne jëmmi nit la ñu yor di dund di lekk ak naan loolu lañ xàmmee odeur xàmmee couleur xàmmee parfum mais amatuñu daray nit. wala tusmi'u summa te it doo déggloo ñi nga xam ne dañoo tëx am na ñoo xam ne ay nit lañu mais duñu dégg ils n'entendent pas. booy wax dafa mel dafa am lu verrouillé seen xel yi ci li ngay wax bu duñ la dégg bu baax. da ngay wax ak ñoom mën nañ ñu xott nii di la xool mais dafa mel ne am lu dox seen digganteeg dégg ba duñ la dégg. moo tax mu ne ko te it doo déggloo ñi tax te it doo gindi gumba yi silmaxa yi am na ñoo xam ne duñu gis. duñu gis dara comprendre ko jàngee ci ñu seet lii day nangam loolu du leen dal moo tax loolu dafa bari ci doomi aadama yi. xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. waaw kooku ki nga xam ne moo lànk ci yii la ko yàlla di soog parce que yàlla du tëb rek ñëw rek daal di kaste sa xol. moom du ko def noonu. yow yaay kaste sa bopp yàlla soog ko kaste. fekk si la ci loola. yàlla fekk si la ci. yaa kaste say nopp bëggoo dégg dëgg. bëgg nga dégg rek li la neex. bëggoo dégg dëgg li la neex nga bëgg a dégg te loolu moo dal ñu ëpp ci nit ñi ñun ñëpp moo ñu dal. bëggumaa dégg dëgg li ma bëgg a dégg mooy li ma neex ku ma ko wax boo waxee lu wuuteeg li ma bëgg rek ma rejeté la. dëgg la mais aw ma dënnu li ngay wax neexuma gëmuma ko leneen laa gëm leneen laa bëgg. mais ma jox la nopp bu sincère est-ce que nekkul ni li ngay wax dëgg la. déglu la ba xam. déglu bu sincère quoi ma déglu waaw waxal yow laay déglu déedéet wax ma déglu boobu de mooy déglu bi yàlla wax déglu la xol. waaw déglu mooy yàlla déglu bi yàlla wax ni bu leen wala tawalaw anhu wa antum tasma'una wala takunu kallazina qaalu sami'na wa hum la yasma'una. wallaay bul mel ni kii wax naan dégg naa fekk déggul. déglu dara wallaay. non waxal je sais xam naa li ngay wax xam naa li ngay wax non. yàlla mu ne bul mel noonu bul bokk ci ñooñu. wala takunu kallazina qaalu sami'na wa hum fekk moom. la yasma'una wallaay la yasma'una. inna shara ad-dawaabi inda llaahi kan la yàlla foofu su mun bugg mun lazina laa yaqiluun mooy ki nga gën a yées ci sama mbindeef yi man yàlla mooy ki nga xam ne nanguwul a xellu nanguwul a réseau wala wàllima llaahu fiihim xayran loolu mooy indi nag kaste bi wala wàllima llaahu fiihim xayran kon la asmaahum bu fekkoon ne def gisoon naa ci moom sincère mu nekk ku sincère ci déglu ba xam li ngay wax dëgg la donte ne bokkut ak li mu gëm bokkut ak li mu bëgg mais mu déglu la en toute sincérité kon dinaa def muy dégg est-ce que dégg nga ngir yàlla wax boobu bu fekkoon ni gis naa ni moom il est sincère pour déglu dëggantaan kon dinaa ko dégloo wala wàllima llaahu fiihim xayran boobu sincérité lay firi kon la asmaahum waaye walaw asmaahum même su ma ko dégloo woon ci jikkoom bi la tawalaw dafay dëddu mu wax duna mu jóg dem yoon dëgg la du tax mu gëm léegi nag bu eggee foofu yàlla nag léegi kon kii c'est pas la peine kon su yox ma koy jox dégg daal di jël dégg gi nekkoon ci sa xol ñu ko puqet rocc ko nga nekk nag léegi xatama llaahu ala qulubihim yàlla na ci yàlla musal ala kulli yaa ngi woon nag ca nitu saalix ya moo tax noonu la saalix wàccee ci seen biir ñoom nag ñu nekkoon ñoo xam dañaa yatt tund yi di ci dël saalix wàcc di leen waar bàyyi leen jaamu xërëm te ngeen jaamu ji yàlla sonal leen ci wax ji ba mujj gi ñu ne ko waaw saalix yow day sonal nga ñu ci sa wax ji ñun daal lii tax ñu gëm la mooy gis nga xeer wële ñu ko mu ne da nga koy toj génne ci génn gëléem gu jigéen gëléem gi na biir bi weex tànk yu ñuul na ànd ak doom ji na tànk yi weex biir bi ñuul gëléem gu xonq lay doon te doom ji bu génnee na nàmp ca weenu ginnaawu ndey jor wa xam nga gëléem ñeenti ween lay am ñeenti ween maanaam cus bi ñeenti cus mooy génn d'habitude bu doom ji dikkee dafay song toujours weenu avant gauche bi moom lay tàmbalee. d'accord lu ci ëpp doom ji bu nee cung dikk rek. fa lay jëm moom boobu lay njëkk a nàmp. rare presque c'est impossible mu ñëw tàmbalee weeru gannaaw day jor wa moo tax ñoom xam nañu loolu ñu ne ko giléem gi doom ji bu dikkee na tàmbalee ca weeru ginnaaw nday jor wa te giléem gi xeer yi koy toj mu génn ànd ak doom ji mel nii saalix bëgg leen a wax ni man mënuma ko ñu ne ko nag saalix yàlla ni saalix demal jëlal sa yad wi nga dóor ci xeer wi saalix dikk ca yad wa ni bismillahi rahmaani rahim ni yad wa tay ca xeer wu ni tell une explosion yëpp di gis poussière bi wàcc ñu gis giléem gi ni ñoxeet ni ñaadam dem taxaw na le doom ji gi ni poqet gën topp ci ñëpp ni ñu ne
lii day moom pexe amu ci. wallaay seen xol nag nanguwul lu bare ca ñoom am na ci néew ci ñoom ñu gëm saalix ñoo xam ne ji gëmee nañ ca loolu. ni saalix mi yonent yàlla waaye ñu bare ci ñoom dañoo amatul pexe ñu noppi waaye gëmuñu te yàlla xam na ko. te yàlla kenn du ko chantage te ñoom dañoo chantage yàlla est-ce que dégg nga wax ngir yàlla. yàlla kenn du ko chantage pour gëm ko boo ne koo yàlla pour ma gëm la da ngay def nangam yàlla mën na koo d'accord ni dinaa ko def waaye bu ko defee ba pare moom it dala cay nattu. maa la ko waaw. est-ce que dégg nga. waaw kay ñoom nag dañoo chantage yàlla ni saalix boo defee lii ak lii ak lii ñu gëm la yàlla def saalix def ko ba pare ñu ñàkk pexe ànd ak moom mais lànk ci seeni xol. xam nga nit dana ko def. xol yi nangul waaw. waaw dem naa ba amatu ba weer na lay rek ma ànd ci noonu rek mais sama xol buggul ma ànd ci rek ah waaw moom day comme loolu la moom mu koy nañ ànd ak moom rek. pexe amul ànd ci noonu mais seen xol nangu ko te yàlla it soxlawul loolu nag. yàlla soxlawul nga ànd ci ñi ñàkk pexe rek waaye bëggoo gëmoo. ñu jaaxle nag xamuñu nu ñuy def waaye saalix ni leen na gëleemug yàlla gii na ngeen ko fa bàyyi ñu ne ko léegi saalix nee na yàlla nee na seen gileem gii léegi da ngeen ko fiy bàyyi. seen teen bii da ngeen koy ayloog moom. benn teen la ñu am bu ndox ma neex lool te bare lool dëkk bi yëpp ci la ñuy root di naan di ci root di wëgg seen i jur di ci root di fóot dëkk bi yëpp teen bi daal moo leen yor moo leen di alimenté du manqué ndox mukk. léegi ñu leen yéen a koy bokk. yéen a gëléem gi yéen a koy bokk ñoom bu ñu aayee tey bu subaa giléem gi aaye giléem gi boo aayee day dikk ni teen bi fuuf naan ko ba mu jeex tag mu si giléem yoram. gaa yi bis boobu dañuy bekkoor ndox sonn lool parce que yàlla da leen di nattu parce que dañ ko chantage moom it mun la d'accord naa ci chantage bi waaye mayit sama busa ngi ni waaw dëgg gaa yi nag commencé di ruumandaat ci suuf giléemuk saalix gi daal saway sonal nañu nee nañ toog nañ 30 ans saalix nekk na ak ñoom 30 ans yàgg na de xaadir soog a judd mooy xaadir ibnu saalix ibnu juuda bi nga xam ne moo rey gëléem ga dafa am ñu wax ni saalix daf leen a waxoon ni leen gëléem gi ki koy rey juddoogul ren ji la nar a juddu. ah wax na leen ko. wax na leen ko ñi leen karaw ga day xonq bët yi dafay bleu ñu ne kon ku fi juddooti karaw gi ñu gis bët yi bleu nañ ko rey ci ñi nga xam ne gëm nañu saalix dëggantaan. parce que mun leen bis bu ngeen rayee gëléem gi mbugalum yàlla dana wàcc ci seen kaw ñoom it ñu bëgg a protéger seen dëkk ñi nga xam ne gëm nañu saalix nee nañ gars yi nee nañ rey nañ ci juróom-ñeenti liir mooy juróom-ñeenti nit yi yàlla wax ni ñoom ñoo nekkoon ci dëkk ba di yàq am nañu wax ni juróom-ñeenti gars yooyu ñoom ñoo retourné wu contre saalix parce que am nañ benn xeen benn rage benn mer bu ñu mer boo xam ni saalix mii moo tax ñu rey seeni doom ñoom moom mooy li muy wax wa kaana fi madinaati tis'atu rahdi xam nga yoo xam ne ñoom def lu bon rek la ñu nekkee ci biir suuf mufsiduuna fil ardi wala yuslihuuna ñoom du ñu def dara lu baax yàq rek lañ fa nekkee juróom-ñeent lañu maanaam juróom-ñett lañu ñenn ñi dañuy jàpp ne juróom-ñett lañu ak xaadir ci boppam am ñu ne juróom-ñeent lañu ñooñu kenn ci ñoom maanaam xaadir ñoom ñoo utiliser xaadir ñoo ko manipuler ñoo organiser ñoo doon ruumantaat ci dëkk bi mu bokk ak ñoom. mu bokk ak ñoom ñooy teg ay deal ñooy teg programme ñoo doon teg ay plan di fay yee ay fitna parce que seen xol jeex na parce que rey nañ seeni doom ndax saalix moo tax ñu ne kon ñoom nañ fexe lu rey giléem ko saalix gi moo tax xaadir nag bi mu gënee àddina dem ba am 30 ans fekk booba saalix génn def benn voyage dem xaadir ni leen mën seen gëléem gi danaa ko rey giléem gi nekk fii sonal ñu ni ñu kenn mënut a am ndox ci teen bi danaa ko sàkkal pexe xëy benn bis dikk moom xaadir defar daaseem ba mu ñaw luuj mu bàyyi ba saalix dem mu doxee ginéew gi giléem gi gannaaw fekk ko ci teen bi giléem gi di naan mu dikk rek cor tànk ya sës giléem gi daanu mu rendi ko daal di koy fees gaa yi tojat yàpp ñoom ñëpp ñu kontaan waa dëkk bi def nañ musiba de daal di koy séddoo ku nekk yóbbu sa kër ñu togg reer ñu songu doom ji mu ne ñaraw daw cëp daal di dewaat ci benn xeer ni ci cabax disparaître ca la des ca xeer wa ca la daw rek ni ci tës rek disparaître kenn gisatu ko doom ji doomu giléem gi nee nañ booba fekk na doomu giléem gi nekk na ponk lu mu gëléem toll ni moom ci ñi d'accord ci nii
30 ans après la xaadir soog a ñëw. bu fekkee ne comme toujours histoire dafa am ay woro. ñi dañuy jàpp ni instant bu gàtt la xaadir ma ngi fa woon am ñu ne booba xaadir juddoogul woon. boo demee Ibnu Kasir am na lu mu ci indi ci chronique bu Tabari itam am na lu mu ci indi. ci histoire u diggante gileem googu xaadir ak 9 personnes yooyu nga xam ne ñoo doon romandaat ci dëkk ba. am nañ ci ay woro quoi mais toujours c'est comme ça histoire à la kulli xaal noonu lay demee. moo tax jarul polémique. jarul werante. li Serigne Cheikh Ahmed Tidiane doon wax naan yonent bi Amina mooy yaayam Abdallah mooy baayam. loolu kese la ñu werantewul. ak Mouhamad ibnu Abdallah Mouhamad la tudd. loolu rek la ñu werantewul Màkka la dëkk. waaye li sa biir ko werante. waaye li ci des lépp polémique la. ak histoire récente sax boo ko jël day am polémique day am werante ndeysaan. moo tax boo ci gisee ku ciy werante di xët-xët yi. xamul dara xam ni xamul dara. xamul dara am na génn ndeysaan góor gu ma gis ndeysaan mu koy def. ci sama benn waxtaan di xët-xët yi ndeysaan. di am lu muy weddi ci histoire. mais du ko jar histoire moom non ala kulli xaal ndeysaan histoire moom chaque jour day am ala kulli xaal ndeysaan ma ne ndeysaan kii de yàlla na ko yàlla dimbali wala sama Cheikh Hadj ma dafa fa raja jullako bihim la wax wallaay ndeysaan dafay delluwaat ci téere yi wallaahi werante yi mooy bari mooy effectivement et puis mooy charme histoire mooy li gën a neex histoire neex mu am polémique quoi est-ce que noonu la demee non il paraît que diw bu mu dikkee diw dugg non yi nee na man pour man loolu mooy charme bi mais doon rek li ma wax mooy mais bu ñu nee affaire bi lii la point barre rek ci histoire rek du am gëstu maanaam mooy inciter nit ñi ci gëstu mooy tax nit ñi bëgg a comprendre mooy tax nit ñi xalaat mais ban moo gën a jaadu ci explication yi non man je trouve que ni bii moo gën a jub non man je trouve que ni bee moo gën a jaadu non man je trouve que ni bii moo gën a dëppoo ak alxuraan non man je trouve que et cetera maanaam dafay pousser nit ñi à la réflexion c'est très important moo tax bu ko rejeter mukk acceptel maanaam critique acceptel aussi ñàkk ànd ak yow ci benn kii moo tax bi ma gisee góor googu mu waxe dënd ci histoire Lat Joor bu ma defoon bu yàgg mu ni fii demewul nii la demee ndeysaan ma ne ko jërëjëf waay góor gi yàlla na la yàlla may fanu gudd ak wér tawfeex ndax loolu dana tax nit ñi xale yi bëgg a comprendre peut-être histoire Lat Joor histoire suñu maam te boobaa dafay intéressant boobaa daf leen di yóbbu ci leneen mais bon Lat Joor nu mu demee est-ce que nii la demee commencé di ko gëstu di xam seen cosaan li muy def ci ñoom ci culture li muy def ci ñoom ci ubbeeku li muy def ci ñoom ci fonkaat seen bonk fonkaat seen réew mënuñ ko comprendre moo tax su ma sañoon bis bu nekk dinaa waxtaane loo xam ne dana am werante ci histoire suñuy maam yi ci dégg ay Lat Joor ak ay Mabou Diakhou ak ay ainsi de suite ndax werante bi bu cooyee ci dëkk bi xale yëpp dinañ dem def recherche gëstu ji ko loolu su ma mënoon loolu dinaa fexe ba indee ko noo xam ne fokk dinaa wax yeneen nit nañ ma weddi waaw bu ko defee ñu may weddi bu ko defee dina tax xale yi bëgg ko am passion ci loolu moo tax c'est intéressant ala kulli xaal noonu la Saalix def ak ñoom ñu daal di Saalix ndeysaan jóge ca voyage am ba agsi dikk ñu ne ko waaw Saaliwu yow de xanaa yëgoo li xew tey mu ne lu xew ñu ne ko sa gëléem nga de moom la dëkk bi yëpp di reere est-ce que ni ko dëkk bi sa gëléem nga la ñuy reere mu ne ko ahadi mu ne ko waaw mu ne ko kon day jeex na kon day woo ngeen toskare kon day woo ngeen musibam yàlla ci seen kaw la ilaha illallah noonu la ñu lekkee gëléemu Saalix ga ba ñu xëyee la lendemain la yàlla yabal Jibril mu xaatu leen da leen a yuuxu lekk nañ musiba de waaw da leen a yuuxu ñoom ñëpp ñu ne xàndan seddu guy yàlla tëj paasu yonent yàlla Saalix alak nitu Saalix ya alak ngir bànni Samuda alak waa Xijri parce que moo tax yàlla di wax ni nu leen di tudd waa Xijri parce que ñoom ñoo dëkkoon ca boori Xijri ca xuru Xijri boobu ba léegi nag seen vestige ma nga fa boori Jordanie da ngeen ko xool da ngeen xale yi tàpp peut-être la vallée de Xijri wala les vallées archéologiques de Jordanie je ne sais pas en tout cas quelque chose comme ça bu ngeen ko tàppee di ngeen gis site bi di ngeen gis vestige ya fa nekk ak construction yi nga xam ne yatt yi nga xam ne ñoom lañ ko doon yatt montagne yi di ko fa dëkk ala kulli xaal xaas njaga foofu la ñu yem ci histoire yonent yàlla Saalix bu ko defee mais xam naa am na nag loo xam ne xam naa ni entre parenthèse moo xaw a génne tuuti parce que yaa ngi doon wax ci yonent yàlla Saalix ay nitam ci wàllu corruption lañ doon dox ak ci wàllu agression te yaa ngi wax naan agression nit sax ci physiquement mi moo gën nga àggal ko ci verbal. waaw xam nga man maa la xaw a dévier tuuti. waaw gën mais jotoo ko àggale te xam naa ne waxtu sax léegi mu jeex. waaw xam nga corruption boobu moo tax ñoom tam yàlla corrompre seen économie maanaam teen bi mooy seen économie. est-ce que comprendre nga. ok yàlla ni nga ko attaqué yàlla lay fayoo.
ni nga ko tooñee lay fayoo ni nga xeexee ak moom lay xeexee ak yow. dëgg la. même armes yi lay utiliser. armes yi ngay maa ngi doog a dégg. merci. armes yi nga koy xeexee moom yàlla. armes yooyu la lay delloo. moom combat am ak yow da koy def yow ak sa bopp lay doon. yaay xeex ak sa bopp. yaay xeex ak sa bopp moom du xeex ak yow moom da lay wëlbati yow contre toi ngay xeex ak sa bopp. yàlla man. wallaahi parce que am na tàyyi na nekk fi moom yàlla jóg di xeex ak kenn xajul ci kenn. xajul ci dara wallaay xajul ci lenn. amul benn infraction benn particule de seconde boo xam ne benn malaayika xaj na ko ci univers. déedéet benn malaaka laa wax. déedéet puissance am at univers bi yëpp. attunu ko wallaahi. da koy détruire ci benn infraction de seconde maanaam benn malaaka. mën naa tasaari univers bi yëpp def ko cendre ci benn infraction de seconde. tëf maa la ko wax. donc yàlla ruux lay xeex xel intelligence ak yëg-yëg moom lay combattre yàlla du xeex matériel. xeex matériel bu ko yàlla defee rek mooy destruction la mooy dama leen di tukkal mu ñëw wëlbati suuf si daaneel garab yi seen kaw déborder géej gi seen kaw yooyu mooy yi nga xam ne mooy jeex na quoi amatul combat j'arrête votre vie mais bu leen di xeex yéen yàlla seen intelligence ak seen ruux moom lay xeex. da ngeen di am ay rancune am ay rage am ay stress am ay angoisse ay naqari xol ay fitna xat-xat yu ngeen nekk yoo xam ne moo leen di wëlbati ba tax ngeen di defaat li leen di lor est-ce que di nga wax ji. li ngay yàbbi muy ñëwaat. li ngay yàbbi mooy dikkat. yéenay def ci seen i loxo li leen di lor. yéen a koy jëfal ci seen bopp ci seen i loxo li leen di lor parce que yàlla yéen lay wëlbati seen i xol ngeen am xat-xatu xol dootoo leen am bànneex am naqar dul jeex am lu leen metti ba tax ngeen agiré noo xam ne dafay lorwaat delluwaat ci seen kaw encore moo tax yow yaay xeex ak sa bopp noonu la yàlla di combattre moo tax ñoom nag comme dañu corrompre corruption la yàlla tamit corrompre seen alal parce que dañoo corrompre yàlla dañ ko chantage. ndax ñoom benn économie lañu am. benn économie lañu muy teen bi ci la ñuy bay seen i tool seen tool yu naat yi ñu am seen tàndarma ya seen fruits yi ñu doon bay par en abondance ci tool bi la ñuy root yëpp di ko ca bay. ci la ñuy naan ñoom. ci la ñuy naan ñoom ci la ñuy sangu kon mooy seen source d'économie yàlla nag source économie bi la attaqué. paralysé ko ñoo nekk fa néew leen dama ñëw rek yàlla ñëwul fa nga tànk ndox mi yóbbu. da leen dir giléem goo xam ne giléem gi ñu leen comme yéen a laaj giléem gi yéen a ko laaj yéen a ko réclamé mu leen waaye wala giléem gaa ngi noonu. te déwuñ ko dara xontu leen ko déwuñ ko dara. ñoom ñoo laaj giléem gi yàlla. xam nga yàlla xëy na xaaral ma jox leen génn giléem ngeen gëm ma. ñoo ne ko da nga ñuy jox giléem gi ba pour tax ñu gëm la yàlla ne giléem gaa ngi noonu waaye xamuñu ne giléem gi ëmb na seen mbugal ñoom. dëgg la de. yëgu nañu giléem gi ëmb seen mbugal. ñoom ñoo laaj seen mbugal yàlla jox ñu sunu mbugal yàlla nee na jàmm nee na jël leen seen mbugal ngoog. nee na comme gi laaj ngeen ma giléem gi moo jox naa leen ko nee na xanaa di ngeen ko xool. wax dëgg yàlla. waaye léegi nag moom bu waree naan na naan ci teen bi ñu gis ni giléem gi bu dikkee day naan teen bi lépp gars yi ni ko mais giléem gi moom teen bi lépp la naan mun leen ko da ngeen koy ay bu naanee tey bu subaa ngeen naan ñu ne ah waaw ñu nekk ci loolu commencé nag déstabiliser wu seen tool yi commencé di ràpp. ñu commencé dem ay jafe-jafe économique. parce que bu giléem gi naanee lépp bu ñu xëy il faut ñu nasal. il faut ñu xaar bu suba ñu nasal. nasal lu ko wolof di wax nga ni waaw nasal. nasal teen bi waaw. nasal waaw. waaw il faut ñu nasal. nasal teen bàyyi teen bi remonté waat. mu yéeg. ba ndox mi yéegaat ñoom ñu soog a mën a tànqaat jéem a dabi nag léegi démb la ñu rate woon ci seen i tool jéem a démb la ñu rate woon ci seen jur yi commencé di affaiblir parce que seen naan matatul. tool yi roose bi doyatul. donc ndox mi ci boppam manqué donc seen système économique commencé di effondré waaw day rës. waaw mais yëguñu ni toujours loolu lépp ñoom ñoo ko inventé moo tax yàlla méthode boobu lay utiliser moo tax réew bu ñu nekkee réew moo xam dañu agressif. agression boobu ci seen kaw lay dellu. mooy nit ñi dañu xam ni lu waay mel rek sa bopp su nga baat boobu wolof di wax lu waay def sa bopp. wallaay. yàlla sax moo ko wax. wallaay looy def kenn jëf jaay yu nekk ci kawam lay dellu. du alaaxira de. wallaay. du alaaxira njaga loolu àddina man amila saalihan fa li nafsi. fa li nafsi fa alayha. fa alayha wallaahi xol jëmul yowmal xiyaam de loolu bu ko xaar loolu ma gën a metti. fii ci àddina la li ngay jëf ci sa kaw rek lay dellu. alaa kulli xaal. bul nit foog mukk ni mën ngaa wër ndomba yàlla malheureusement nit da koy jéem day foog ni man mën naa teg lu xam nga man damay faral di wax benn wax daf may jaaxal man ni su ma gisee nit ku dem toog dem di sàkkal nit pexe amul lu ma gën a yéem ci àddina man xaaj ma jama loolu nit ku dem di sàkkal nit pexe pour lor ko nekk li nit ku ànd ak sa sago feebaroo dara jotu la nga gëm te yàlla am na fekkee ne loolu am na dëgg-dëgg gëm nga ni yàlla am na dëgg la gëm nga yonent bi gëm nga alxuraan nga xëy sol say daal dox génn jëm barab pour dem fexelu
lor diw wala lu ko gàllankoor wala lu ko yàqal du xel nga sañ a dem toog ci nit mu bind la wala nga jël sa xalima yow toog ci sa biir nekk ànd ak sa sago kenn forcé wu la nga bind kayfiya pour lor nit ba pare ni yow gëm nga ne yàlla am na. la ilaha illallah. loolu laa mënul comprendre mais wax dëgg yàlla loolu lu ma yéem la naka la kooku mën a nangoo ni moom yàlla mi ngi koy gis jaxaratan te xam na li muy def te yàlla gis na ko moom mu xam loolu ba pare toog di pexe luy lor nit mu def ko nit ki ba pare toog na le di ree di am fierté te ni moom nit la gëm na ni yàlla am te yëgoo dara ci sa conscience. yow amoo benn problème man loolu dëgg-dëgg yéem na ma mënu ma wala nga dem di ko wax sax man boo nekkul looy jëf nga dem ci diw njaga diw de moom sa waay yëg nga li mu defam de li mu def de lii dong la mooy ñii de lii lañ gëm rek moo gars yi de gëmuñu dara gis nga leen dañuy sóob rek pour fexe ko jéem ko yàq ci nit ñi ba pare ñëw toog sa kër conscient quoi ànd ak sa sago jàpp ni yow defoo dara ni gëm na nga ni yàlla am na nga defee ne loolu nga jëf dafay dem dal kooku wàcc la tu te trompes wallahi ci sa kaw la jëm ci manière boo dul comprendre ci façon boo dul xam moo tax nit gor piir jullit dëgg nit dëgg gor piir jullit dëgg du pexe du am pexe du pexe gor su gëm yàlla du pexe jullit xàqan du pexe wallaahi teg ay stratégie teg ay pexe naafeq yéefar moo ko def pexe mbiru seytaane la pexe seytaane moo koy jéem yàlla mooy ki am pexe wallaahi waaye ab jullit dafay wàkkirlu ci yàlla def li mu yaakaar ni mooy li baax def liy devoir am lijjanti bàkkaari boppam lijjanti sa ayibi bopp ayibi boppam bëri pexe bàyyi yàllaa ko gën mu ngoog bul pexe jullit du pexe boo fexee rek yàlla fexeel la maa la ko wax boo fexee rek wallaahi yàlla fexeel la dégg naa sëñ Moustapha Sy Al Amin Al Maktoum mu wax ni li gën a garaaw li gën a yéeme mooy ku yàlla yëkkati ba pare ngay ut lu la fa téye maanaam mooy kii def pexe pour téye pour toog yàlla fal na la nga nekk président wala fal na la nga nekk nangam ba pare ngay def ay stratégie pour nooy saxee ci nguur gi ba doo fi jógee mënul ne bu ko def yàlla moo la ko jox jaru ko bàyyi la sa bopp yàlla mi la fa teg mi la fal buur bàyyi la sa bopp yàlla mi la fal buur te boo demee sax am na leneen lu gën lim la jox wallaahi te bu la jëlee ci lii mën naa jox leneen lu gën loolu mais boo ko defee da nga koy décevoir boo bàyyiwul ak sa bopp yàlla da ngay décevoir yàlla si waxin donc ala kulli xaal moo tax loolu moo nekk ci doomu aadama bi nit warul pexe ala kulli xaal xaaj njëkka loolu mooy li nga xamante ni si nekk na ci pexe yi nga xamante ni si nitu saaliha doon nañ ko jëm macha allah ba tax la leen ca dal leen ca macha allah dafa mel ni sax waxtu yi jeex na oustaz waaye ñi ngi am mbégte bu baax a baax bala may tàggoo di la jox nga tàggoo dañuy nuyu bu baax suñu mbokk internet yi nga xam ni ñi ngi ci YouTube bi di la bàyyi xel ku mel ni yaatal xam-xam mi ngi ci YouTube bi di ñu bàyyi xel yaatal xam-xam TV nee na macha allah Habib Ndaw itam mi ngi ci YouTube bi Abdoul Aziz Dramé nee na lu leer nga wax professeur Fatou Sall itam Fatou Sall moo tam mi ngi ci YouTube bi nee na macha allah yàlla na leen yàlla sàmm dolli leen sutura amiin yaa rabbal aalamiin ñu bokk ko Fatou Sall 2AD nee na macha allah Serigne Ndiaye. moom tamit macha allah mi ngi ci YouTube bi Souleymane Ngom itam mi ngi ci YouTube bi ñu ngi koy nuyu baax a baax Pape Matar Mbeng moom tamit nee na merci Kabir on tous di musulman macha allah taala ñu ngi koy ziar baax Serigne Ndiaye moom tamit neen yaa oustaz Ndiaga Samb sa sañse macha allah nice na man professeur laay roy ci sañse bi macha allah ñu ngi koy nuyu tam bu baax di ko ziar moom Serigne Ndiaye di nuyu tamit bu baax a baax Moussa Diop mu tam mi ngi ci YouTube bi ak Omar Diarra macha allah taala Kabir Ami Diop moom tam mi ngi ci YouTube bi ñu ngi koy nuyu Pape Diop ak Pape Matar waxoon naa ko léegi ak Sow officiel Ari dafa mel ni dafa boole tubaab ak pulaar Sow officiel Ari macha allah ñu ngi koy ziar baax di ko soyez bienvenue comme Ari la wax macha allah ñu ngi koy ziar baax moom tamit di ko bégee ak mboolem ñi nga xam ñu ngi ci YouTube bi xam naa mënuma lim ñëpp Aziz Niang moom tamit mi ngi ci YouTube bi maa ngi koy nuyu baax a baax di ko ziar xam naa mënuma lim ñëpp waaye rek mboolem ñi nekk ci YouTube bi yëpp tey bàyyi xel di partager ak di aimer
ak ñi nga xam ne ñu topp TikTok bi di bàyyi xel ñi nga xam ñi ngi woo saa su nekk macha allah di nemmeeku ku mel ni tonton Gallo Diop macha allah sa soppe la. daf ñuy woo lu bare bari tonton Gallo Diop. Gallo waaw. war na sax ànd ak ñun dem ziyaare ci Seydina Cheikh Abdoulaye ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax. tonton Gallo tonton Papa As Malick Diaw. rakku Père Abdoulaye Diaw la. nga dëgg moom tamit day bàyyi xel bu baax a baax. As ak mboolem rek ñi nga xam ñu ngi ñuy woo tout le temps di joxe seen participation tey rek am na ko ma woo ku tudd Moussa Diop. dama wax ni ma bëgg na sax ñu am xalaat ci seen YouTube bi muy Malikia TV nu ñuy defee playlist boo xam ni programme bi ni muy doxee maanaam alkawnu bi ni muy doxee dañ koy tegale. nga xam ne da ngay am suite bi. au lieu que ni ñu koy dagg-daggee ci TikTok beeg yooyu. yëpp ay xalaat la macha allah. muy xalaat yu rafet yàlla fay leen. nuyu sa soppe yi groupe WhatsApp soppe ma jama Fall bu nekk Amérique. groupe soppe yi ma jama Fall bi nekk Proxaan groupe soppe yi ma jama Fall bi nekk fële ca Gambie. bari na ay groupe parce que ñu ko taxawal ci sa tur di la déglu ak di la bàyyi xel ñu jaajëfal leen bu baax a baax te ziyaar leen ndokkeel leen bu baax kon xam naa ni waxtu wi jeex na foofu la ñuy daal di tàggoo bu dul tàggoo. barakallahu xaaj Njaga waaw ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara yow waa États-Unis ku mel ni Soxna Ñas ak ñi mu àndal ñoom ñëpp ci taxawaay boobu ci soppey oustaz Madiama boobu baat bi sax léeg-léeg dafay xaw a diis ci man trop soppey nangam waaw bu ko defee ak ñeneen Gambie ñoo ñëpp di suñuy frère rek moo tax doo bëgg samay wax baat boobu yéen samay nangam mel ni man dama am lu ma moom te ña fa nekk ñëpp ëpp ma leen dara ñu wóor na ma ni sax ñoom ñëpp ma gën loolu mun awma ci sax sikki saaka wér na ma ni certitude la am ni ñoom ñëpp ma gën ñu baax kese la ñu ay nit yu baax rek Sénégal ci boppam nit ñoo mel noonu ñoo lañu yàlla xéewale ay nit ñu baax a baax ñoo fi nekk ñu la gën rek ñoo lay topp naan la sëñ bi bég nañ ci yow sa waxtaan wi rafet na sa taxawaay rafet na ñu baax rek koy def ku baaxul munut loolu ku ko def rek ku baax la dalaa gën dalaa gën ki toog fële ñi la ëpp xam-xam toog di la wax di gërëm di rafetlu damaa ñemewul a tudd seeni tur ndax ay kilifa lañ ay borom xam-xam lañ nekk ci Sénégal ñëpp xam leen dama dul xam ba xam bu leen tuddoon mais damay xam ne ñii ñooy nitu yàlla dëggantaan ñii ñooy nit ñu baax dëggantaan ñii ñooy doome gor pire ndax ñooñu ñoo ma ëpp xam-xam ñoo ma ëpp wilaaya ñoo ma gën a dàq jaamu yàlla ba pare toog naan la xaaj Madiama kontaan nañ ci li ngay sa waxtaan rafet na macha allah dañuy jàng ci yow ay rek damay jàpp damay xam ne mbaax a ngi nii rek damay gis ni Mawlaay Cheikh Hadji Abdoul Aziz mu nekkaat nii rek yooyu yëpp ay jikkoom la ay melokaanam la gis naa fan yii rek benn waxtaanam mi ngi toog naan maa ngeen baal ma moom Mawlaay Cheikh Hadji Abdoul Aziz ci toog gi ma toog ci kaw ngeen toog ci suuf tawat la ku ne xam na ni jagadi la wéradi la ndax tànk yi nangam ndax toog ak say nawle di toog ci kaw ñu toog ci suuf jaaduwul toog ak say mbokki jullit ñu toog ci kaw ngay toog ci suuf jaaduwul toog ak sa mbokki jullit yoo xam ni ëppoo leen yàlla ëppoo leen wilaaya ëppoo leen xam-xam ngay toog ci kaw ñoom ñuy toog ci suuf jaaduwul Mawlaay Cheikh Hadji Abdoul Aziz yox loolu dama mujj arrêté sax vidéo bi mënu ma ko continuer di ko seetaan mais ne loolu mooy nit ku baax ala kulli xaal noonu lay mel nit ñu baax ñooñu nag bari nañ ci réew mi lool wax dëgg yàlla léeg-léeg ma jot ci ñu bare ñu wax ak man dama daal mi ngi noonu yàlla na yàlla defal leen ñoom ñëpp jàmm tawfiq ak xéewal yu bare àdduna ak alaxira ñoom ñëpp yàlla na yàlla defal leen xéewalu àdduna ak alaxira defal leen jàmmi àdduna ak alaxira ak seen njaboot ak fan wu gudd ak wér defal ko Sénégal yëpp ala kulli xaal xaaj Njaga bu ko defee lépp kenn mënu ko fi tudd ñu foofu noonu la ñuy yem rek ba insha allahu alxamis ñu jëkk ak yéen nag ci nag histoire bi nag soog a tàmbali histoire prophète yi nag ñi ngi koy soog a commencé nag jeudi bii di ñëw ci la ñu war a commencé nag le père de la civilisation mu yonent yàlla Ibrahim c'est une belle histoire boo xam ne dañ ci jàngate lu bare ci histoire yonent yàlla Ibrahim kan mooy yonent yàlla Ibrahim fan la dëkkoon mu yonent yàlla Ibrahim nu mu tëddee nu mu dundee fu mu dundee fan la dëkk et cetera fuy cosaanam fu mu dikkee ci la vraie histoire bi di tàmbalee donc mu nekk beneen phase beneen changement beneen génération bu ñëw beneen étape buy dikk ci àddina boo xam ne wuute na ak étape ba lay jiitu jàll na ala kulli xaal ñu ngi leen ciy jox rendez-vous alxamis inchaa allahu salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsaama xaribi allahuma salli ala sayidina muhammadin wa salim